Liss maa ngi lay siyaar. ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax. daw feexa. waaw lépp jàmm. nga jóge ci combat bu am solo bëri woon coow. gis nga am ci ndam. ñu jóge fa nga gis nga jël combat bu doy waar bu yéeme bu bëri coow te diggante Tapha Mbeur lan moo la ko jëloo avant tout. waaw lu ma ko jëloo parce que lamb la xam nga te samay morom lañ samay génération lañ te ñoo bokk yoon quoi bokk jaar-jaar yaa ngi dégg moo war a bëre ñoom amateurs yi bëgg nañ loolu dëgg la ñoo mag quoi mais maanaam ci lamb lañ nekk waaw mag géewul quoi ci lamb ñu war a bëre dañuy bëre lamb la kon lamb yi daan jaar waaw. mais Liss ndax jël Tapha Mbeur nekkul danger si moom. nekkul lan danger. man ba ma juddoo laa neex si danger. ba ma ñëwee si àdduna. dëkk jàmm gën laa neex si danger. yaa ngi dégg ñun danger maanaam safuñu dawul suñu yaram. yaa ngi dégg pour man lii maanaam méttiwul quoi Tapha Mbeur moo gën a yomb sama adversaire man lu may dund Tapha Mbeur moo gën a yomb fuuf. waaw. mais nee na yaa ngi ci erreur ndax daa jógee ci defet am lu ko métti nga bëgg koo jël yow. moom ba mu jógee ci defet ay rongoñ da doon jooy ay rongoñ. damaa bëgg mu jooy deret. waaw. dafa jum quoi moom. war doon dugg si njaago bi. doo dégg gone naa la rocc sa put. mais nee na da ngaa juum yow. doo dégg gaay naa la rocc sa put. waaw damay. moom nee na góor du yërëm góor. góor du yërëm góor. moo wax ko benn affaire ngay joxal ma ko. ne ko boo yërëmantu. da ngay yërëmantu fu ñu lay yërëmee. njaago bi du yërëm te du baale. yaa ngi dégg xale la. waaw bu ma ko jàppee dama koy rendi ba doo ci put bi. mais sa diggante ak Tapha Mbeur dara xewagul mais coow li bëri na lan la. coow li bëri parce que lamb yi la amateur yi soxla. waaw moo tax mu xam la tëkkuwuma ko tëkkuwuma. waaw amateur yi ñoo ko solo. ñun demaat su ko mu taxaw. yaa ngi dégg te jour combat bi bu taxawee dëggal boppam bu mu def dara. dinaa dox si koom dinaa ko duma dinaa ko daan. dina xam ne man xale laa te damaa neex si yoon. da ngay soxla di créer ay wax mais foofu la buuñoo. maanaam. da ngay soxla di créer ay feem di wax mais foofu la buuñoo. waaw moom day wax moom waxkat la. waaw mais bu waxee dama koy tontu. yóbbante nga ma jox. dama lay yóbbante waat nga dem si moom. maa ngi dégg ñu wax benn affaire si moom. nee nañ ku la gis si néeg bu lëndëm. moo mën a fooy toogee. mën na ko bu dee néeg bi am na toogukaay. waaw mu wan la fu may toogee mais néeg bi bu amul toogukaay. day taxaw rek ma taxaw. waaw dara du xew. bëgg naa si yow. waaw ñoo fa. Laurent maa ngi lay siyaar. fii la rawee. yaa ngi ci jàmm. bari sëñ Bamba. foo toll. xaay na waaw maa waayal su oto bi ñëwee ma bëre. mu ñëw wala ñëwagul. waaw léegi mu ñëw de. ana soxna si parce que tës. yaa sama jabar gi. moo ngi fi waaw moo ngi fi. yéen a ngi déggante. waaw mais temps yi daal puisam daal lakkoon. daal lakkoon. saa dina puis saa dina puis. saa dina puis. naa ko jëndal puis. waaw bilaay. mais lu koy wax soxna bi. gars maa ngi leen di déglu de di leen bàyyi xel. yow ma ne boo xamul doo ko bëri loolu doo ko teg. ba tey maa ko wax. ko teg Laurent Ndiago. samay boy dañoo sonn. dañoo jaxle. bilaay yow. waaw. mais ndax promoteur ñu ngi lay woo pour contact du combat. ñoo ngi may wax làmb. ñoo ngi may wax ay combat sax nag. comme kan ak kan. comme kan ak kan. waaw. ñoo ngi may wax ay combat yu bëri. comme kan ak kan. ñoo ngi may wax waa ñoo kii benn bërëb bi ànd ak Malaw Seras neen damay may chance. damay may chance. keroog bam ñuy woo sa kanam. waa promoteur la ko bëgg nee damay may chance. da koy jël yow. du ma waxaat ak yow. waay. lu tax du ma ko jël. sama doomu nday nga. mais dama koy jël. dama laa dégg nga ni Malaw sa nijaay la xoolal sa tool sa doo bëree ko ko soxla. lii laa wax sama papa la Lirou Diane. waaw. ñooñu du ma bëre catégorie boobu du ma bëre. mais Malaw Seras Mout Diallo mujjee daan. ne day may Laurent sens. non dama ciy naaw. duñ ma fay dara damay bëre ak moom. léegi sa frère di Liss Ndiago jóge na ci combat bu am ci ndam jëmbat ci beneen combat bu bëri coow bu diggante Tapha Mbeur loolu gisee combat Tapha Mbeur lu mu def daanu. boo ko teg fu mu jugee. moo gën a neex moo gën a xoola neex fu mu jëm. waaw. wàllu bëri ci wàllu xeex. amul loo leen di tëkkale ñoom ñaar. xeex. doo leen tëkkale. Tapha Mbeur jël naa ko léegi mais nee na ma Liss Ndiago amul conseil ndax waruma woon a jël dama nekk dama. Tapha Mbeur ñëw na. anamu. anamu. gisuma ko. waaw ñëw na. maa ngi soogay xam ne comme xaay na kii du tapet de. booy bi ñeme na de. day daanu ba xalangu. doomu Parcelles amul lu muy peur. ñun Parcelles ñun dañu fay bégee. waaw moo tax bëgguñu di wax si doomu dëkk ak lii. ñun yox la jëli ko. mais noo gisee diggante ak Liss. waaye lii dafay daan. dafay daan ba tegle ay tànkam. waaw. dégg naa si yow. kontaan continuer mer maîtriser.